Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn baat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Pronet borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fa dafa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sogador. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. sponsor leader Makane 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Delia. King Boisson. Dibiteri Uba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. annexe loge 10 000 francs. loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu ne ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbengue lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanee jur ndaanaan. ziar nañ leen nuyu leen ku si ne sa tur sa sant di woo population Pikine leen wax ne nag booy bi dafa xew la xam nga te boobu ba léegi mu def ay performance yu leer nañ waaw si ay dynamique de victoire dana nekk si classe war a dem final. ñu nag yaakaaruñu si kenn ku dul population Pikine rawatina ginnaaw raay bi nga xam ne fii la dëkk fii lay yeewoo tey ku gis Alpha gis Cheikh Ndiaye yaakaar ni dajale leen ginnaaw raay ñëpp ndax boo nee Alpha marché waroon ko jël Cheikh Ndiaye Sibsu jël Zoro kon affaire bi yëpp man di woo ñëpp nag képp koo xamante ni yaa ngi dëkk biir Pikine rawatina biir ginnaaw raay bi nga xam ne fii lañ dëkk fii la ñuy yeewoo lépp lu ñu am fii lañ koy indi lépp lu ñu am fii lañ ko soqee ko fii lañ sosoo fii lañ defee yëpp ñu ngi siy woo waa population ginnaaw raay man waxuma sax autorité yi balaa ñu autorité yi dama ne population bi ginnaaw raay ñoom bu ñu génnee rek ñëwal booy bi stade moo la suma waay moo la rawatina na waa Pikine ndax jour boobu ay nawleem la siy dajal xam nga ñoom am na ay mbër yu fay bëre ñooñu dafa war a pare affronter booy yooyu noonu kon nag ñu ngi si woo waa Pikine yëpp ay Moustapha Kandji ñu ngi lay woo si combat bi Kandji production ñu ngi lay woo si combat bi ngeen jàpp si yaa may dégg waa Taliba tali bu bees di ko taax ridis tali bu mag marché waraka ginnaaw raay fépp fu doomu Pikine nekk rek ñu ngi lay woo rawatina nag ñi nga xamante ni deret Pikine mooy daw seen yaram 100% ñoo leen si gën a soxla am na ñoo xam deret Pikine mooy daw seen yaram bu muus Pikine génnee ñu génn ñooñu ñu ngi leen woo si combat bu baax a baax li may wax ni nag wax la si biir wax lu ko Eumeu Sène daan waxee nee na la am na ñoo xam deret Pikine moo leen yëngal bii nag ñu ngi woo ultra Pikine yi ñëpp ñu ngi leen di woo président AS Pikine président supporters yi xam nga di woo ASC yi nekk Pikine yëpp président ASC yëpp ñu ngi leen woo ñu ñëw soutenir booy bi si combat bi mu jëm ndax combat bu ñu soxla la te final la ba pare ba bu dul lool derby Pikine ginnaaw raay la Pikine ginnaaw raay dañoo war a derby ak waa Géejawaay kon na si gars yi ñëw teg loxo waa Géejawaay jour dañoo am seen mbër yu bëri yu siy bëri kon bëgg ñu yóbbee dara si bis bi te yaakaar nañu si kenn ku dul population Pikine ñu ngi si woon ak autorités yi nekk Pikine yëpp professeur Daouda Ndiaye dañoo bëgg nga ñëw teewal sa biir dëkk yow biir ginnaaw doomu ginnaaw raay nga ñëwal biir ginnaaw raay ñu xam la mais depuis élection yi ba mu jàll ba tey kenn gisatu la kenn déggatu la te yow doomu ginnaaw raay nga ñëwal représenté ginnaaw raay tey booñu la tey bu dara xewoon ginnaaw raay dañuy ñëw tey boobaa xam nga fii la gars yi nag dañuy soxla di leen gis quoi bëgguñu di leen gis yéen autorité yëpp bi yéen message bi yéen lañ koy jàll bëgguñu di leen gis élection ba élection loolu day métti si booy nag gars yi ñëw jàpp si booy rawatina nag ñoom Papa Ndiaye ñoom Ndiaye Siis Ibrahima Fall yow tamit sa loxo gars yi gisaguñ ko si ginnaaw raay quoi bu ñu waxantee dëgg Ibrahima Fall da nga war a ñëw teewal gars yi dañuy dégg sa tour nii te xam nga mooy loolu élection yi li ñu lay gis après mooy loolu gars yi ñoo leen ngeen teewal booy après nga xam bu affaire jotee dina mën a yomb si yéen quoi loolu laa amoon lu wax di lancer message nag waa Pikine waa ginnaaw raay ñu ñëw jàpp ci final bi. waaw comme ni nga ko waxoon rek gisu woo ñëpp bon di leen wax ni nag flyers yi disponible na quoi voilà yii 1000 francs rek lay jar waaw lii moom mooy jàppale sa mbër comprendre comme ni ko Alpha waxee sànq comprendre ku ñëw sa place tafal ko nga jox 1000 francs ku ci mën a jàpp tamit taf ko sa moto wala tam nga ñëw jël ko taf ko ak foo ko mënti taf lii daal boo ko nu si luy jàppale mbër bi quoi te ñu ngi ñaan population ginnaaw raay yëpp ku ne war nga am lii voilà di woo tam di woowaat autorité yi bu baax a baax di woo grand koñ yi bonne volonté yi ñu ngi leen woo di woo Abdou Sall
borom marché Kermel ñu ngi koy woo bu baax a baax am ñu ngi lay woo di woo waa Madiana cosmétique comprendre di woo ñoom Rémi di woo ñoom Badou Boy di woo Grand Endaay ñoom Serigne ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax a baax di wax ngeen ñëw jàpp ci combat bi ndax seen doom a xew la ak seen rak comprendre nga Serigne Konté ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax di woo Grand Demba Naar borom France ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax soxla nañ la tam ci combat bi nga ñëw indi sa jàppale Grand Demba Naar moo ko Aline Naar ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax a baax di ci woo Pape Fall Sidi Khady Kébé ñu ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi bëgg nañ nga ñëw jàppale suñu rakk suñu champion waaw te xam nga yooyu yëpp moom incha allahu rabi bàyyi nañ ko seen loxo te xam naa ginnaaw raay nekk ñu yaafu série fierté la ci ñoom parce que tamit dem ba doomu ginnaaw raay di bëri finalu karaat nekkul lu ndaw en tout cas ñun ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp képp kuy bonne volonté rek ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi dimanche la le 27 yàlla may ñu ndaw ñu ñëw feete suñu victoire waaw vive ginnaaw raay vive fierté ginnaaw raay vive Eumeu Junior voilà. salaamaaleykum maa ngi nuyu waa ginnaaw raay Pikine bi yëpp rawatina biir ginnaaw raay di leen jox rendez-vous dimanche bés bu mag final muy Eumeu Junior muy war a jàpp muy war a jongante dimanche ci kàttanu yàlla ak mbaaxam muy war a dajeek Bébé Gouy Gui te it yaakaar naa ginnaaw raay ñu ngi doog a am lii jaar nañ fi man Alpha Zoro jaar na fi Benz jaar na fi keneen ak keneen je crois que bi ñu jot a bëri yëpp ñu ngi doog a am tey tout tànk bu war a mën a bëri bu war a bëri final incha allah am na loo xamante ne wax dëgg yàlla bëgg nañ ko ci mooy que ni amul Jean amul Paul na ñëpp ñëw ñu jàpp ci combat bi te xam ne suñu combat la final la te xam ngeen ne làmb léegi affaire de gox la làmb léegi affaire de dëkkuwaay la kenn du leen nettali ni ginnaaw raay mel ñun du autorité du promoteur ñun ñooy jaayante suñuy fukk ak suñuy juróom depuis boobu léegi nag ñu ngi ci xeebuñu ci li ngeen di def ndax li ngeen ciy jàpp moo waral utuwuñu promoteur utuwuñu autorité ndax tey seen i juróom ak seen i ñaar dërëm ak seen i fukki dërëm moom la ñuy boole yàlla di ñu may ndam booy waral ko barki Dembo Ndiaye fils de Sadio la même chose Prince jaar na fi Mot Fay 2 jaar na fi tey nag ñuy waajal dimanche incha allah rabbi Eumeu Junior te wallahi fii ko booyale tegoon rek lañ koy tegaat ci kàttanu yàlla tey ñële lu leen may ndam mooy fukk ak juróom yi ngeen doon jox ñaar fukk yeeg juróom fukk yi ngeen doon jox ñu koy boole moo ñu may ndam fële loolu lañ soxlawaat fii Jim Baye Fall ci kàttanu yàlla ñoo ngi soxla nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax ci sa doole soxla nañ nga jàpp ci bu baax ci kàttanu yàlla Cheikh Bara ñu ngi la ciy woo bu baax di woo Bamako Ahmed Punkal di woot ginnaaw raay gi yëpp cat ba cat ruq ba ruq bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw jàpp ci combat bi ci kàttanu yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci kaw Bébé Gouy Gui yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Mohamed ñu siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di màggal ñëpp combat bi dimanche la ci kàttanu yàlla ticket yi nag moom samedi jeudi dina génn mais vendredi yi dañ koy commencé jaay ba samedi dañ commencé jaay ticket yi yii nag tamit suba dina ticket yi suba 1000 francs la tàgguñu nag kenn dañuy ñëw tafal la sa place wala soit sa table wala soit sa moto nga jox ñu 1000 francs ndax lii nii ngay jënd mën a soutenir mbër bi lii ngay jënd ñu mën a am courage am dañ am ndam lii ngay mën a jënd ñu mën a am fitu buñ xëyee mën a dem entraînement lii ngay mën a jënd encourager mbër bi lii ngay mën a jënd lancer sa participation ci combat bi kon yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla may ñu ndam ci barke Seydina Maam ticket yaa ngi nii yii mooy jar 1000 francs ticket stade yi incha allahu rabbi d'ici vendredi jàpp samedi dinañ koy jaay ci génn ginaadaay ji yëpp tëbuñu kenn amuñu équipe nawetaan bu ñu àndal amuñu quartier bu ñu. di woo gars yi jàppal ma si combat bi quoi di woo professeur Daouda Niang ak Ndiaye Ciss maa ngi koy woo ak suñu monsieur le maire Ablaye Diop ak Lamine Mbaye tam maa ngi koy woo bu baax a baax. di woo waa Pikine mbëru Pikine yëpp tam maa leen di woo Eumeu Sène Boy Niang Ama Baldé ñoom Prince
gaa yëpp fii sa Sadio Zagob Balde ak Boy Waranka di woo ak Pokola xam nga soq bu ndaw soq bu mag ak Doul Sané gaa yëpp di woo ñoom tamit Zambala su combat Aliou Mané tamit waaw maa ngi koy woo baax Bac Sera tamit suñu mag waaw ñu ngi ko si woo xam nga ak Tigana tamit ñu ngi koy woo baax a baax si combat bi waaw di woo tamit ni nga koy wax 8 ASC yëpp jàmm ginnaaw raay naataange yaakaar jokkoo déggoo manko waaw te ñëpp daal waa Pikine yëpp waa Pikine tamit ak waa tamit jamono cité police xam nga ñëpp daal li woo ñëpp daal maa leen woo bu baax ba ñoom Baye Fall maa ngi leen di woo tamit Baye Fall Ibrahima Fall tamit maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. mbër Faye sa tos. waaw di ci woo tamit xam nga autorité yëpp di leen dox xam nga combat bi seen combat la parce que affaire bi affaire de gox la te yaakaar naa imaginer représenté wu kenn ku dul waa ginnaaw raay drapeau ginnaaw raay lay représenté drapeau Pikine lay représenté te pour la première fois tey zone bi fii tey ñu am koo xamante ne yaa ngi bëre final place nekkul lu ndaw comprendre dimanche la na si ñëpp jàpp di lancer appel bi nag monsieur le maire Ablaye Diop di ko lancer Pape Diagne comprendre di ko lancer Xaalis Sey nañ ci jàpp comprendre nga loolu nu mu tudd sax Lamine Mbaye na nga ñëw jàpp ci combat bi en plus tamit Papi Amar directeur général Endema nga ñëw gëstu banlieue bi nga jàpp ci combat bi parce que tam boo xoolee sa fief ginnaaw raay parce que Endema c'est lépp fi la nekk te ñu ngi suñu base ginnaaw raay dañ lay ñaan nga ñëw jàppale suñu champion bi parce que amuñu lu dul moom te fu mu toll nag benn bis la muy lan final bi le 27 lañ ci bëgg ndam soxla ci soutien voilà ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw but ba but di woo ñoom gànna comprendre lu mu la di woo gras yi nekk fi yëpp boo limee jum Ndiaga Fall ñu ngi koy woo bu baax a baax Ndiaga Fall doomu Pa Fall ñu ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi nga ñëw nga jàpp ci comprendre nga ñoom Ahmed Punkal grand jim Massa Waranka grand jim bi nekk di defar moto yi ñu ngi lay woo aussi tam ci combat bi jim Baye Fall yéen ñëpp na ngeen ci jàpp parce que tamit ndam li suñu ndam la lii mooy suñu fierté amuñu dara ñu lu du ginnaaw raay parce que tamit fu ñu mëntu dem ginnaaw raay la ñu ñëw ginnaaw raay lay représenté te booy bi xam nga ku jàppale mu dem kon nag na ci ñëpp teel a teg loxo en tout cas daal ñu ngi lancé appel bi surtout monsieur le maire Ablaye Diop soxla nañ la si bis bi bëgg nañu gis sa participation parce que tamit yow yaay suñu maire bëgg nañ gis sa participation bu baax a baax di woo Abdou Aziz Ndiaye bu 2STV Abdou Aziz Ndiaye moom xam nañ ko Abdou Aziz Ndiaye jëlal Eumeu Junior nga teg ko ci ay loxo yu wóor ñu jàppale ko waaw kay ñu ngi lay ñaan loolu si daraja Seydina Mohamed di ñaan yàlla nag mbër yàlla may ko ndam incha allahu rabbi affaire bi nag dimanche la ñëw na ba pare tey la mardi. waaw kon fu mu toll nii rek lay déglu ah Bamba bu 2S. waaw Bamba bu 2S comprendre nga yéen ñëpp comprendre ñu ngeen woon ci bis bi quoi waaw yéen ñëpp na ngeen ñëw ci bis bi incha allahu rabbi voilà.